ma leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni nii yéen a fi teew ñëpp de la presse kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant ci sunu bés bi nga xamante ni nii mooy bés bi ñu jagleel ñun jigéen ñi muy 8 mars même bu dee man j'aime pas dire ça parce que quand même ñun defe naa ni bés yëpp ñun ñoo ko moom mais comme dañ ñu ko sargalelee njukkal ñu ko it ñu nangu ko rek jël ko te xam naa cër buñ ñu jox la donc di leen nuyu di leen gërëm seen teewaay li waral ndaje bi nag comme ni ñu ko waxee rek mooy waxtaan def rétrospective def bilan ndax demande yi bëri na ñi nga xam ne ñoo may sollicité pour ay interview ci bésu 8 mars bi bëri goo xamante ni nii it du ma mën xëy na satisfaire ñëpp te du ma mën a tasaaroo dem fu nekk ndax benn nit laa loolu it ñu ci sant rek ndax xëy na influence bi ma xam ni am naa ko ci société bi moo ko waral wala sama kàddu am ko mais pour trouver ci solution bu tax ku ci ne mën ci gis sa bopp mën a kontaan mën a am satisfaction moo waral ñu tànn format bi nga xamante ni nii moom la ñu def tey te gëm naa ni mooy format bu baax bi dajale ñëpp rek benn yoon waxtaan ak ñoom tontu ci seen ay question waxtaan ci li mbirum jigéen ñi ak li leen jëmale kanam di leen gërëm di leen sant jigéen ñi nag seen ay avenir seen passé seen taxawaay ci société bi yaatu na yaatu boo xamante ni nii am na pasteef ak mët gu fës bu tax defe naa ni war nañu leen fu ñu toll di leen sargal fu ñu toll di leen njukkal fu ñu toll di leen tatagal kon booba ba tey defe naa ni kenn ku nekk ci ñoom mi ngi taxaw ak pasteef ak fulla ak fayda muy bu Sénégal muy bu yeneeni réew Afrique muy bu yeneen réewu àdduna ndax jigéen moom buñ ko xamee ci Pastef lañ ko xam ci fulla ci fayda ak ci xarañ kon defe naa ni tey jii loolu la ñu jot a def mais am na it yeneen lu ñu war a def yoo xam du ñoom rek ñoo ko war a def gouvernants yi war nañ ko def dirigeants yi war nañ ko def ngir gën leen a jox seen ay gëdd seen àq ak seen yelleef léegi nag dañu ni moom bu 8 mars jotee la ñuy toog di def bilan voilà bilan at ba at daal maanaam mais bilan nag généralement bu ñu koy def dañ ko war di def par 3 mois évaluation mais bon comme ñun moom 8 mars mooy suñu bés ñu ne nañu def bilan mais man bilan bi may tiré lu positif la en attendant ma tontu ci seen ay questions di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay di souhaiter jigéen ñëpp bonne fête de 8 mars jërë ngeen jëf. jërëjëf la diva. salaamaaleykum ñu ngeen di nuyu bu baax. di am mbégte lool ñëw jàkkaarloo ak yow. ndax loolu moom seen fierté. tey bu demee ba 8 mars jot suñu xel yëpp dem ci yow. li nga liggéey ci réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi lay ndokkeel bu baax. alors question bi ma bëggoon a poser première question mooy boo ñu mënoon a ñëw tuuti ci historique bi 8 mars. lan moo tax ñu jagleel ko jigéen. ak itam bilan bi nga xam ne moom nga ciy def. ñu déglu la ci première question bi. waaw première question bi li tax ñu jagleel 8 mars jigéen moom pour àqam ak yelleefam pour wane àqam xeex àqam ak yelleefam ndax xam ngeen ni jigéen ju ñu naan Rosa Parks koo xamante ni mën naa ne ci combattante de la lutte contre l'apartheid la bokk fële ca Afrique du Sud bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo waral tey ñu jël bés bi di ko sargal jigéen ñi ndax ay mbër ak ay jëfin yoo xamante ni jaarul woon yoon te moom it muy jigéen buy bañ yoo xamante ni day bañ am Pastef di bañ ak it yeneen ak yeneen yoo xamante ni gis nañ ko ci respect ak yelleefu doomu aadama yi rawatina jigéen ñi ba tax ñu ne 8 mars dañ koy jël symboliser ko pour rendre ci hommage jigéen ñi pour jox leen ci reconnaissance pour xeex seen àq ak seen yelleef beneen bi it di bilan moom bu ma koy def defe naa ne xaw naa ci tudd tuuti tout à l'heure bilan bi mooy jigéen ñi xam nga man dama am chance di wër fu ne Afrique te man dama bëgg Afrique
te bu ma demee Afrique damay gis ne ñun ñëpp ñoo nuróole image bi ñoo nuróole suñu parcours ñoo nuróole li nga xamante ne nii noonu la ñuy taxawee ci biir société bi ndax boo demee Afrique da ngay gis ci àll yu sori yi wala ci biir village yi jigéen joo gis mi ngi yenu paanu ndox wala mu yenu pañe fóot boot doomam ci digg gannaawam yore beneen doom ci benn loxo bi yore ci beneen loxo bi sayu mat wala siwa ndox di dox ay kilomètres loolu nekk loo xam ne lu ma interpellé la ndax damay ne kooku loolu yëpp masse boobu yëpp mu yore terewul mi ngi koy def ak dignité et puis avec le sourire saa yu ko gisee avec le sourire la ko jigéen ji di defee et puis te añ bi du tardé ndékki du tardé reer bi du tardé marché ba mu war a dem nduggi di ko def tamit du tardé kon kooku defe naa ni dafa nekk koo xamante ne nii ku am jàmbaar la ci société bi ku am jom la loolu mooy côté traditionnel bi ak ci village yi nga ñëw ci côté moderne bi gis jigéen mu yore sëyam di sëy wala yorul sëyam it di sëy nekk ci kër fajar lay jug bu dee ki nga xamante ne mi ngi yor njabootam moom fajar lay jug dina sang doom ya dina defar doom ya dina leen taxaw ñu sol seen yére ñu daal di àndandoo mu wàcce leen école bu dee moo leen di wàcce bu leen wàccewul ñu wàcce leen école après moom mu taxaw ci kër gi toppatoo ni kër gi di doxe ak li fa war a am yëpp bu paree solu ñëw liggéey te 8h30 ci liggéeyam la koy fekk kon kooku ban heure la commencé def loolu kooku ça veut dire ca guddi ga la préparé la nga xam ne yëpp war na ko def ca kër ga wala mu jug 5h du matin di ko def ba 7h mu soog a préparé moom ci jëmmi boppam génn këram 8h pour yegg ci liggéeyam 8h30 bu dee ay jigéen ñu mel ni ay banquière nga xam ne ñooñu 7h moo leen di fekk léeg-léeg ñuy liggéey ci banque yi seen kër kon kooku ça veut dire que presque nelawul ndax am na yenn responsabilité yi te jóge na këram kon 6h du matin 6h30 egg si këram 7h ndax man damay am ay rendez-vous ak ay kilifa surtout ay jigéen ci domaine yëpp léeg-léeg damay def rendez-vous 8h30 rendez-vous boo xam dañ may jox rendez-vous man damay ñëw ci rendez-vous 8h30 ça veut dire kooku ma jox rendez-vous boobu bu dee jigéen la moom kon yegg si na bureau 7h du matin pour def rendez-vous 8h donc loolu du côté moderne bi te mu nga ca entreprise ba di liggéey terewul mi ngi yore téléphone bi lu xew ca kër ga mi ngi koy xam fan la xale yi nekk Fatou ndax préparé nga añ bi ana sa tonton ñëw na jëkkër ji lay wax ndax ñëw na ndax teg nga table bi ndax lalal nga ko xale yi est-ce que añ nañu est-ce que diw bi mu wàccee saaliwu ma ngay def devoir ya est-ce que sumil nga ko yére yi est-ce que sang nga ko mbaa xool nga xale yi waa léegi est-ce que def nañu lii def nañu laa kon kooku mu ngay liggéey ci biir société ba ñu laaj ko fa ay résultats laaj ko fa ay exigences mu fexe pour joxe exigence yooyu terewul kër ga tamit ñu ngi koy gérer à distance war ci def ay résultats war ci atteindre objectif yi nga xam ne loolu lañ ko laaj ci sëy bi kon defe naa ne bilan yooyu yëpp te loolu mooy li nga xamante ne ni moo gën a néewaa en terme de bilan boo xam ne mën naa ko def sans compter jigéen ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci créer ay tontine ñi nga xam ne nii ñooy créer ay natt ñi nga xam ne ñoo nekk dans les transformations produits locaux ñi nga xamante ni ñooy cuub ñi nga xam ne ñooy jaay géej gi ñi nga xam ne ñooy ne ci géej gi di def ay mareyeur di jaay jën di jug 5h du matin kon mën naa ni bilan bi may def mooy man ci sama wàll jëmmi bopp bilan bu positif la ci njàmbaaru jigéen ñi bilan bu positif la ci xarañu jigéen ñi bilan bu positif la ci jomu jigéen ñi bilan bu positif la ci seen takku taxaw tem man côté boobu loolu laa fay def waaye ci beneen côté bi mën naa ni bilan bi dafa des ndax niñ leen waroon taxawoo ci au niveau de nos sociétés de nos dirigeants taxawaay bi dafa des ndax niñ leen war a taxawoo ci diine gi pour ñu gën leen jox seen ay àq ak yelleef léeg-léeg dañ leen néewal doole niñ leen war a taxawoo ci nguur yi pouvoir les pouvoirs en place dañ leen néewal doole dafa des parce que duñu promouvoir la promotion de la femme niñ leen war a taxawoo même ci biir kër yi ci biir ménage yi ci biir sëy yi ci biir société bi dafa des kon ci côté yooyu te it du kàddu yi jigéen joo xamante ni nii jigéenu féministe non parce que man li ma gëm mooy société jigéen ak góor la kenn mënu la dem mi ngi mel ni ñaari tànk bu benn bi kii il faut nga jël bekki kon ñun on est fait pour être ensemble mais constat la bu véridique boo xam ne dëgg la bu ma constaté boo xamante ni ni defe naa ni fànn yooyu war nañ ko gën a mën a améliorer en termes de bilan en tout cas pour ñu gën a mën a taxawu jigéen ñi quoi convenablement. D'accord yaay booy ñu am mbégte loolu
loolu mu nekkoon rêve boo xamante ne yaakaar naa ku ci nekk ci anti ñun da ngay am mbégte jàkkaarloo ak yow ndax femme de référence nga femme de valeur nga donc tey man question bi muy indi rek bokk nga ci ñi tax tey parce que bi nga woyee ñaari tubéy ñooy takk tubéy ñaari loxo ñooy takk tubéy ñaari loxo ñooy takk sër bokk na ci li nga xamante ne tax na tey jigéen yu bëri am courage taxaw ndax tey gis nañu jigéen nekk ministre jigéen nekk ministre de la justice jigéen nekk DG donc tey yaakaar naa bokk nga si ñi nga xam ne jox nañu jigéen ñi courage pour tey ñu am place bi nga xamante ne am nañ ko tey ci société yu Sénégal. waaw loolu fierté la maa ngi ciy sant suñu boroom di ci sant samay waajur ndax doom mën naa ni fu mu egg ak lu mu am rek waajuram la ndax éducation bi ñu ko jox maintenant nag mu jël yoon bu baax ak mu jël yoon bu gënalul waajur yi mais defe naa waajur yëpp seen ambition ak seen volonté ak seen jug-jug seen pasteef mooy jox seen doom éducation bi gën rawatina jigéen ñi te éducation boobu jigéen ñi dañ ci jouer rôle bu am solo ndax ñoo yore kër yi ñooy éduquer njaboot yi di ci santit waa Sénégal ndax lépp Sénégal la doore ndax boo nekkee ci réew booy dem ñu lay joxañ ci lu baax dangay dem ba moment boo xam ni poids lay doon pour yow dafa diis parce que tu n'as plus droit à l'erreur voilà parce que dangay moytu ñu ne oh waay kii lu tax mu def lii tey loolu nag dafa nekk loo xamante ne nii doo ko yenu parce que ku ko xamul moo koy yenu ci moom lay metti mais pour man c'est naturel voilà parce que c'est normal c'est un devoir kon maa ngi ciy sant vraiment suñu borom sant Sénégal ci respect boobu ci considération boobu te it di wax ni ñun jigéen suñu place mooy parce que ñun ñooy jur ñun ñooy suuxat voilà parce que bu ñu dafa am anecdote buy wax lu am solo dafay ni boo bëggee éduquer am réew da ngay éduquer jigéen da ngay investir ci xale bu jigéen parce que xale bu jigéen boobu moom mooy mag mi ngi mel ni baobab bi rek ak ay fruits garab gi boo ko dul arrosé di ko toppatoo di ko defar mais du am ay fruits wala bu amee fruits yu am ay défaut lay am yu am ay jafe-jafe kon nag loolu lépp dafa nekk loo xamante ni lu am solo la te loolu mooy suñu cër ñun jigéen ñi moo tax nañu gën a investir ci femmes yi investir ci xale yu ndaw yi pour que vraiment ñu mën a am peut-être allure bi nga xam ne am naa chance su am ko en termes d'éducation en termes de culture et de tradition parce que nit da ngay xam aussi sa cosaan c'est très important et loolu pour man investissement la boo xam ne mooy investissement capital investir sur les filles pour pouvoir demain investir sur les femmes donc ma koy sant suñu borom rek yëpp. Merci. man Aminata du ma tata damay merde non cër bi la dama lay taquiner rek loolu lay wax léeg-léeg ma ne damay xool réseaux sociaux gis léeg-léeg bu ma ay sama followers yi ñoo xam ne d'accord ñu danaan boo yow Tata Coumba yow dañ la rus nag damay lire de maa ngi lire et j'imagine la personne Tata Coumba nag yow rus nañ la torop foofu laa yam xam nga yow dañ la rus nag ma ni même mes followers dañ ma rus kon nag j'ai pas droit à l'erreur dëgg la jërëjëf Aminata jërëjëf merci Aminata merci jërëjëf gis nañu aussi ci festival boobu noonu comme ni ko waxee Linguère ko des dames donc ci dames yooyu aussi dañ ci choisir ay dames yoo xam ne dañ leen jox ay trophée est-ce que mën nañ xam yan critère nga sukkandiku jox dames yi trophée comme ñun xamuñu leen bu baax seen ñu xam ñu aussi seen valeur merci Aminata jërëjëf waaw effectivement Chant des Linguères festival international la boo xamante ni nii man maa ko organisé Chant des Linguères nag première édition bi moo am Mali mais Sénégal la démarré ndax Sénégal am na ñaari édition yoo xam ne moo fi amoon 2017 ak 2018 malheureusement mujj ñu di def 2017 ak 2018 ba 2019 su ma juumul bëgguma wax bêtise après malheureusement mujj ñoo continuer ndax ñaari raison bu njëkk bi mooy at yeneen yi ci topp
Covid bi dafa dugg ci suñu société ba tax kenn mënatul def dara manit yàlla teg ma nattu ma tëdd tawat bi tax mënatuma ko woon wéyal léegi nag projet bi nekk loo xamante ni nii festival international bu am solo la boo xamante ni nii li ko tax a jug mooy gën a dooleel jigéen xeex ak yelleefu jigéen ci Sénégal d'abord mais ci Afrique ak koo mën a doon ak foo mën a jóge te festival international Chant des Linguères boo dee xool dafa nekk plateforme bu am solo boo xamante ni nii ndax te day jouer rôle yu am solo d'abord rôle bu njëkk bi muy jouer mooy dafay dañuy utiliser musique nga xamante ni man mooy sama métier di yoon wi nga xamante ni nii bokk na en tout cas ci yoon yu am solo yi ñu mën a jaar pour communiquer ci àddina ci ay message mu jàll te musique rek mooy li nga xam ni moo mën a éternel gannaaw dëgg gannaaw téere yi nga xam ni moom la fi suñu borom bàyyi ak yeneen mais musique mooy li nga xamante ni mooy nekk pour la postérité parce que boo dee xool Bob Marley nekkatu fi mais wayam ya No Woman No Cry ak yeneen ay message la femme objet ba ma ko bindee léegi ñaata at te ba léegi mars bu jot nit ñi tegaat ko te boobu ba tey defe naa ni amul beneen way bu ci tege te pourtant bind nañ fi yeneen way ak yeneen mais dañ koy def ba léegi référence kon loolu moo wone ak yeneen way loolu moo wone dooley musique moo waral ma ne li nga xam ne mooy sama métier nañu ci jaar pour jaarale ci ay message yu concerné jigéen ñi ak nu ñu mën a toll ku ndaw ki ba ci ku mag beneen bi it di fànn bi di dañu jël it ay jigéen ñoo xam ne musique la ñuy def pour jaar ci seen ay baat ñoom ñu nekk les messagers les porteuses de voix pour véhiculer message yi nga xamante ni nii ñoo am solo ci mbirum jigéen ñi ci mbirum société bi te it jigéen ñi beneen fànn bi it di jigéen ñooñu di ay waykat kon dañoo utiliser ay voix yoo xam ne jigéen la pour wax ci mbirum jigéen ñi jaarale ko ci jigéen ñi mais jaarale ko aussi pas n'importe quel jigéen mais ay waykatu jigéen donc loolu di plateforme bu njëkk bi nga xamante ni nii moo tax a jóg festival international Chant des Linguères bu jigéen ñooñu wéyee it ñu jël yeneen jigéen ñoo xam ne ay intellectuels lañu ay femmes yu jóge ci zone rurale yi lañu ndax boo dee xool biir festival international Chant des Linguères à travers des forums am nañu ay magistrates am nañu ay avocates am nañu ay chefs d'entreprise ay banquières am nañu ay femmes yu nekk dans les transformations de produits locaux nga xam ne ñoom ci zone rurale yi lañ jóge kon exclure ñu benn jigéen am nañu ay ministres du gouvernement benn jigéen ak fànn boo mën a jóge ak foo mën a doon exclure ñu la parce que ñun kàddu jigéen ñi moo ñu ñor luy defar kàddu jigéen ñi moo ñu ñor lépp loo xamante ni nii war nañ ko mën a def pour jigéen ñi dajaloo ci seen biir gën a am le pouvoir gën a am doole seen kàddu gën a mën a jàll dañ koy def moo waral ñu dajale jigéen ñëpp vraiment à travers le festival international Chant des Linguères léegi boo dee xool ci biir Chant des Linguères dafa am ñetti pàcc yoo xam ne ñoo ci am ndax dafa am gannaaw conférence de presse yeeg yooyu ñu def dafa am ay forum te forum bi ñii ma fi wax ñi ñëpp la dajale donc présidé généralement par le ministre de la Femme pour le cas du Mali ministre de la Femme Mariam Maïga ma sœur nga xam ne maa ngi koy nuyu au passage voilà ñëw présider si ko ak ñu liggéey ci liggéey bu rafet ak le ministère de la Femme du Mali qui nous ont vraiment accompagnés qui ont mobilisé les femmes les communicateurs traditionnels ndax dafa am solo ci communicateurs traditionnels yi teew pour suñuy message ndax ñooy yónnee message yi ñoom ñoo koy tas les guides religieux ñëw teew ci te loolu dafa am solo ndax thèmes yi ñuy wax c'est important guides religieux yi teew ci pour mën a di ko dugal ci seen ay xutba ak ci seen ay wax di ñu ci jàppale parce que mbirum société bi la pour société bi gën a jëm kanam ak it maintenant ñii nga xam ne ñëpp ñoom laa leen fi wax ci forum bi par des panels discussions d'échanges et tout ça suñu paree ci forum bi ñu def concert populaire boo xamante ne ni moom c'est pour atteindre la couche cible mais je peux dire toutes les couches parce que concert populaire yi généralement day drainer les couches de 7 à 72 ans te âge boo mën a am 7 à 70 ans day dajale ndax suñu maam ji toog fii sax ci angle bi di jaay gerte caafam bu 18 heures mën na ni man maa ngi dem xooli li xew fee moo tax généralement ñu koy def concert populaire bu gratuit ndax thématique yi ñoo tax et puis def ko ci endroit bu ouvert boo xam ne oto yi bu ñuy romb nit yi di leen gis ñoom tam ñu gis concert bi
comme ça ku kii lu woon sax da ngay taxaw xaaral ma taxaw ci gare ta voiture nga fekkee parce que thème yi ñëpp la concerné donc loolu mooy beneen programme bi ci biir mujjantal bi nag di dîner de gala de remise de trophée bi nga xamante ni nii at mu jot festival international Chant des Linguères da koy def nga xamante ni nii dañ ko destiné au corps diplomatique parce que même le corps diplomatique à travers le groupe des ambassadeurs africains ak groupe ambassadeurs européens yi nga xam toujours dama leen di rencontrer dañ ci ñëw ak it maintenant les membres du gouvernement la société civile les artistes les artisans ñooñu ñëpp bàyyiwuñu kenn ci société bi daal dañuy ñëw ci dîner de gala boobu nga xamante ni nii moom la ñuy def li ko tax a jug nag di non seulement beneen couche population boobu ñu fexe ciblé ñu waxtaan ak ñoom ci suñuy thématique mais aussi ñu récompenser ay femmes leaders comme ni nga ko waxee léegi pour tontu ci sa question bi nga xamante ne nii gannaaw ba ma présenter projet bi ni muy tëddee maanaam ci yan critères de sélection la ñu basé ba tax ñuy récompenser femmes yooyu mais critères yi ay critères de sélection yu simple la mais yu am exigence la parce que d'abord basé sur la crédibilité parce que dañu am comité boo xam ne ñooy réunir un comité qui réunit des journalistes qui réunit des artistes des communicateurs la société civile des avocats des intellectuels et puis ay nit ñu xam dëkk bi xam jigéen ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey en partenariat aussi avec le ministère de la femme ak yenn organisation internationale ONG et autres et puis sur la base les femmes s'inscrivent généralement sur notre plateforme parce que nous avons le site du Festival international Chant des Linguères donc il arrive que les femmes s'inscrivent à travers ñu inscrire ci plateforme bi ni dañu bëgg a bokk participer am na it moment yoo xam ne ni ministère bi dañuy suggérer wala sama collaborateur yi may liggéey à travers des recherches sur internet voilà un peu seet les femmes les plus influentes en Afrique parce que ñu ci bëri man duma leen sax xam yàlla seede na ne xaw ma leen et puis il m'apporte et me présente les biographies ñu toogee gis biographie gis vidéo femmes yi gis yëpp comité bi maintenant réunir bu ñu réuniree ba def sélection après il me soumettent en disant telle personne voilà son cursus lii la def lii mooy histoire am lii mooy parcours am lii mooy ñu gis sur cette base que kii jigéen ju mérité ñu encouragé ko dooleel ko la ñu gis ni kii jigéen ju mérité ñu mettre ko au devant de la scène la ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy def te duñu wax li ñuy def ndax dañu bëgg a garder l'anonymat ak seen humilité donc ci noonu nag la ñun nag ci la ñuy contacter femmes yi xamal leen ne dañu leen bëgg a honorer dañu leen bëgg a primer parce que vous méritez ci liggéey bi ngeen def nii yëpp mérité ngeen ñu mettre leen au devant de la scène ñu jël leen servir leen de rôle modèle maanaam ay modèle pour jeune génération bi ci pour 2 raisons bu njëkk bi mooy xale yi gën a defaraat seen toogin gën a xam seen bopp gën a am ambition ni man kat su ma góorgóorloo jàng gën a takk sama ndigg xam ne góor baax na jigéen baax na kat bañ a bëgg facilité mën naa ëllëg chance wu mel ne jigéen ji ma gis tey waajur yi nag ni manit sama doom kat su ma ko yóbboo l'école mu jàng ma jox ko chance taxawu ko ëllëg mën naa am chance wu am une brillante avocat ci sama famille donc loolu mooy message bi pour ñu xam ne jàng aussi am na solo te jigéen ñi nit da nga war a am xam-xam da nga war a am métier dafa am solo métier du la nax voilà métier du la nax te généralement dañuy def ay confusion parce que dañ naan man jàng naa ba yey sagarta aw ma métier non am nga métier parce que am nga xam-xam te xam-xam kenn mënu ko nangu ci yow nit mun na la may lépp nangu ko ba mu des xam-xam le savoir c'est important voilà te loolu dañu koy prôné bu baax ci Chant des Linguères pour xale yi jàng donc loolu moo waral Chant des Linguères noonu la tëddee et puis critères yu solide la parce que aussi suñu crédibilité cela y dépend voilà du ne rek waaw danga maa neex kat wala dama bëgg propagande rek non on prend les gens qu'on ne connaît même pas parce que moi j'habite pas au Mali voilà xaw ma leen et il s'est trouvé que ren moom festival international bi impact bi mu am nag gannaaw sama retour sur scène ci société bi ci partenaires yi et à la demande générale et à la demande des partenaires laa amoon vraiment envie def ko maintenant désormais un festival itinérant yóbbu ko dans beaucoup d'autres pays d'Afrique ndax thèmes yi ñu ciy défendre
ndax thème yi boo dee xool mooy promotion dividende démographique autonomisation des femmes au Sahel ak maanaam dividende démographique xam nga boo ko naree expliquer ñu bëri xëy na xamuñu ko day compliqué maanaam nga fexe am sa njaboot mu tolloog say moyen daal ci gàttal et puis jur gi tamit ñu di ko organiser tout ça pour que d'ici quelques années population mondiale bi nga xam ne ñooy dund ci àddina quand même nekk loo xamante bon c'est un peu technique quand même mais daal li ma mën a wax mooy thématique bi beneen bi aussi mooy scolarisation des filles leur maintien à l'école maanaam jigéen ñi nu ñuy jàngee l'école te nu ñu leen di bàyyee ci l'école bi ñu jàng ba am ay diplôme bañ leen a kii maye de force ni précocement parce que dañuy gis mariage des enfants 14 ans te 14 ans xam nga boo ci mayee xale moom xaw na teel quand même xaw na teel parce que freiné nga dundam freiné nga àddunaam ak it promotion de l'entrepreneuriat et du leadership féminin maanaam promotion pour liggéey jigéen ñi pour ñu liggéey ñu encourager leen ñu liggéey jigéen da ngay liggéey waaw nit da nga war a am liggéey waroo tëdd toog nii rek toog nii tëdd boo amee ku la yor sax da nga ko war a bañ da nga war a liggéey pour mënal sa bopp defal sa bopp tekki dara ci société bi ni lii maa ko ñàkk liggéey ko dafa am solo donc loolu mooy thème yi ak it espacement des naissances mais de manière générale les violences faites aux femmes maanaam métit ak faagaagal yi ñuy faagaagal jigéen ñi di leen sonal mais nag li tax ñu gën ko def un festival itinérant ba kilifa yi Afrique yi ñu ci bëri vraiment fekk si ñu ci accompagner ñu ci nangu sil ñu ko te ma di leen ci gërëm mooy thème central bi nga xam ne mooy la paix la sécurité la cohésion sociale maanaam jàmm kaaraange ak àndandoo booloo doon benn te xam nga suñu région bi Afrique dafa xaw a yëngatu ndax jamono yëpp gis ngeen li xew fenn fu nekk ay coup fii ay attentat ay lu nekk léegi nag ñu bëggoon ne musique mooy yoon wi ñu mën a fédérer wi ñu mën a dajale ay nit jigéen ñi am nañu pouvoir boobu nañu dajale jigéen ñi ci biir musique pour ñu waxtaan ci thème central xam nga nit mënoo xam importance su jàmm tant que nekkoo ci aw ay solo jàmm ci société mënoo ko xam tant que nekkoo ci aw ay boo nekkee ci aw ay nag ngay daw di wuti jàmm ja fekk weesu na nga ne ay suma yëgoon ku ma delloo sama jàmm ja ma amoon démb fekk c'est trop tard te ñun dañu am chance wër fu ne ci Afrique di gis jafe-jafe yu am économie di dellu gannaaw banques yi di souffrir emploi yi ñu leen di wàññi loolu lépp nag ñàkk jàmm moo tax ñu ne ñun nañu jël suñu kàddu jigéen suñu kàddu artiste suñu kàddu musique pour def le plaidoyer sur la paix la sécurité et la cohésion sociale loolu moo waral festival international Chant des Linguères ñu def nag Mali première édition di sant nag bu baax autorités locales yi son excellence le président Assimi Goïta avec tous les membres de son gouvernement vraiment je saisis cette opportunité pour les remercier pour nous avoir accompagnés et soutenus et fait confiance surtout tous les partenaires onusiens ONG privés qui nous ont aussi accompagnés vraiment parce que tout simplement le programme a connu un tel succès que tous ont décidé d'un commun accord avec nous que cela va désormais être inscrit dans l'agenda culturel, social, économique du Mali. Voilà, et le programme a fait l'objet d'une discussion dans le Conseil des ministres, au Conseil des ministres. Donc pour vous dire l'importance, parce que vous nous dites les programmes de côté, nous devons aborder le Conseil des ministres. daal ni nañ ko boole ci li nga xam ne moom la ñuy organiser ci réew mi kon loolu fierté la voilà fierté Sénégal la ndax man damay am mbégte en tant que sénégalaise di bokk ci ñi nga xam ne ñooy jouer rôle lu raffermissement raffermir les liens de solidarité entre le Sénégal et d'autres pays rawatina le Mali te rôle boobu it mooy li musique mën a jouer loolu mooy rôle bi artistes yi mën a jouer sans oublier bien sûr l'intégration africaine ndax artistes yi fa nekkoon 12 pays d'Afrique à 10 à 12 pays d'Afrique kenn ku ci nekk représenté nga fa sa réew te contribuer nga ci lien de raffermissement des liens entre sa réew ak réew yi nga fa dajeel ak ña nga xam ak le Mali waaw kon loolu nag mooy rôle musique mooy suñu rôle te loolu moo waral festival international Chant des Linguères ñu koy dem it di def ci yeneen i réew incha allah yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey très bientôt aussi day continuer quoi di wéy voilà merci Aminata merci beaucoup merci. Bonjour ouais merci Fatou ouais
Merci, c'est bon. Merci, c'est bon. Avec notamment réhabilitation école bu Pikine projet boobu est-ce que mën nga si dellu si yan partenaire sur le plan de l'éducation également gis nañ ni que ngay dugal sa loxo ci lu bëri le maintien des filles à l'école en dehors de loolu yan projet lañ mën a xaar pour Coumba Gawlo jërëjëf merci beaucoup Fatima c'est ça merci waaw su ma juumul sa question bu njëkk bi mooy affaire éducation le fait que ma ciy dugal sama loxo et tout ça mais éducation mooy fondement wu am réew mooy fondement wu àdduna ak njàng boo mën a jàng nag bu dee dangaa dem ca daara ja jàng mooy fondement ndax ñu ngi lay jàngal nga xam loo xamul woon nga xam téere yi nga am xam-xam nga xam loo xamul woon te ñu ngi lay jàngal di la jaarale yoon ci àdduna pour ëllëg nga nekk mag mu responsable bu dee l'école bi nga jàngit jàng dafa am solo maintenant xëy na au delà de alxuraan beeg yeneen l'école bi day ubbi yeneen i bunt ndax communication mondiale internationale yeneen langue yi la kon éducation dafa nekk loo xamante ne ni Fatima mooy lu am solo ci àdduna parce que ab peuple boo leen bëggee ñu mën a avancer ku ne respecté yoon jaar yoon dañu war a jàng am éducation nit bu amul éducation danger la te ñàkk jàng yi tamit danger la bu fekkente ni nii génn nga dem ci réew yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les pays développés ci niñ leen di woowee mais da ngay gis seen développement ni mu avancé te lu ci bëri xëy na éducation moo leen ko may bu ñu nee rangal da ngay gis nit ñi rang loolu du éducation école ba rek de parce que éducation école bi da lay jàngal ngay bind ngay lire ngay mën a tontu bu ñu la làkkee waaye à part éducation école ba nit da ngay am éducation de base éducation wu yaru éducation wu xam sa cër ci société éducation wu xam cëru sa nawle bi nga nekkal ci kër gi éducation wu xam cëru ki ngay bokkal entreprise bi ngeen di liggéey éducation wu xam règle ak procédure ak li nga war a def ak waroo koo def ak fi nga war a yem éducation boobu nag mooy éducation bi nga xamante ni bu am solo la te pour man dañu war a commencer léegi di ko jàngale ci école yi parce que man je me rappelle bi may jàng dañu doon jàngal dañu amoon des cours de comment on appelle ça encore cours de éducation civique mais morale voilà dañu amoon cours de morale mais il paraît que morale par exemple mel na ni nekkatul amatul ci école yi mais bu morale amatul ci école yi kon nit ki doo am morale il faut avoir de la morale pour bañ a def yenn ci société bi par exemple ñu ne yow boo ñëwee da nga war a rang nga ñëw ni man du ma rang damay ñëw taxaw rek dugg te man damay gis ñu gis léeg-léeg amuñu discipline nga ñëw rang ñu ñëw ñu ne oto bi warul gaare fii la war a gaare nga daal di ñëw yow nga gaare fu la neex kon amoo éducation kon vraiment pour gàttal éducation globale de base dafa am solo moo tax may invité même ci école yi ñu dellu si waat éducation parce que xale ci école lañ ko war a yare bu fa jugee dem ci kër ga parents yi yokk yaram aussi dolli ko loolu lépp nag moo waral man ma ne li ngay investir ci lenn da ngay investir ci éducation parce que Fatima boo investirul ci éducation nga ñëw jël sa doom ji tey yaroo ko jàngaloo ko xamul joxo ko éducation bi ci war nga yëkkati alal judul jeex jox ko est-ce que dina ko mën a gérer day naax saay parce que xamu ko parce que yaruñu ko parce que jàngaluñu ko parce que wanuñu ko nan lañ koy def kon dañ ko war a yar d'abord l'éducation c'est la vraie richesse l'éducation c'est le fondement de la réussite d'une société de développement d'une société éducation mooy li nga xam ne foo mën a dem moo lay topp ci àddina doo changer doo nekk beneen nit fu mu toll da ngay ne man je suis éduqué te yoon wi laa war a aw donc loolu moo tax nag man vraiment à travers les actions de notre association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo ñu ne nañu investir ci éducation maintenant nag ñun mënuñu def lépp ñun sénégalais lañu rek bëgg sama réew fonk sama réew xam Sénégal xam ne tur bu la ko yàlla maye mu mën la ubbil yeneen buntu yi da ngay fexe utiliser ko parce que gâché la sinon boo ko utiliser wul looloo waral ma fexe di jëfandikoo sama tur pour di jéem a def ay investissement yoo xam ne nii dinaa ci dimbali sama société moo waral école Pikine 17
bi nga xamante ne nii ñu ngi koy réhabiliter ak grâce à l'aide des Japonais gannaaw bi ñu ci le Japon aidé l'ambassade du Japon dans le cadre de la coopération ñu war ko tabax pour 50 millions de francs CFA parce que jàng dafa am solo parce que ñun ba ñuy jàng man sama fàttaliku dañu daan toog 4 5 ci table bi day xat léegi gis nga ni am na école privée yoo xam ni par ñaar ngeen di toog wala par benn école publique yi amu fi donc école boobu ñu visité ko gis jafe-jafe yi ak ni mu mel booy toog di gis plafond bi ngay gis asamaan si boo téenee je me demande bu tawee nu xale yi di def donc loolu moo waral ñu ne nañu investir ci éducation pour dimbali Sénégal pour bokk ci ñi nga xam ne ëllëg xale bi bu màggee la seule fierté rek bi may am mooy école ba lee ñu defaroon fa laa jànge woon loolu mooy fierté et puis pour xale yi aussi mën a jàng bu baax quoi voilà xale yi mën a jàng bu baax dans de bonnes conditions d'éducation parce que dafa am solo beneen bi ñu ci mën a yokk nag pour tontu sa beneen question bi mooy yeneen projet yi c'est bien ça waaw yeneen projet yi am nañu yu bëri yoo xamante ni ñu fas yéene nañ ko parce que dans le cadre du plan d'action de l'association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo am nañu ay projets yoo xam ne c'est en faveur des femmes pour les aider dans le cadre de l'autonomisation dans le cadre des financements pour les aider pour ñu liggéey parce que man damay visiter ak organisme yi di dem di gis femmes yi ndeysaan ak fierté lañ may accueillir su ma demee dans le Sénégal des profondeurs gis ñuy def seen ay transformation de produits locaux ma ne ñii ku leen dimbali wutal leen ay machine ak yooyu dañu gën a liggéey am autonomie moo waral loolu bokk na ci suñu ay projet aider les femmes former les femmes parce que il faut ñu former la di ngay gagner nga xool noo koy fructifier et puis former aussi les jeunes voilà pour les aider à des emplois et à des formations yooyu yëpp bokk na aussi ci suñu projet yi nga xam ne association bi mëbët na ko pour aider vraiment population sénégalaise mais population africaine parce que tey association bi mi ngi ubbi ay entités dans des pays comme le Mali comme le Burkina Faso parce que tout simplement j'ai des partenaires qui voilà yoo xam ne def nañ confiance sama liggéey daal di gis ni kat war nañu mën a jàpp te pour loolu am il faut ñu ubbi fa entité ma ne non kon je vais ouvrir les entités parce que bu dee loolu bu ma ko defee dinañu mën a am lu ñu dimbalee population yi fii parce que nous on est africaine man je suis panafricaine kon naa ko def kon loolu sant la pour dire que ambition yi du rek di def fii école wala centre mais feneen ak feneen ci biir Afrique incha allah donc loolu yëpp mooy ambition yi donc ñu ngi ciy liggéey bu baax. jërëjëf beneen question bi ñu daal di xam naa ne ñu war a sax tàmbali. kon ñu def ko bokk ci ñun. mooy mën a ngir fay. ci directeur général bu 7TV. li ko dalee ko ci mois mi ngi ciy joxe xalaatam. au fond mi ngi lay seetaan. lan nga koy wax ak bundu xataal bi nga xam ne ñu ngi ko def jigéen ñi. waaw li may wax d'abord mooy Maimouna jigéen ju am jom la waaw man jom laa ko xamee fulla ak fayda ak bëgg liggéeyam voilà bi ma ko xamee ba tey muy lu tuuti jom laa gis ci moom ak fulla ak fayda kon dama koy encourager di ko ñaanal mu wér ak jàmm ba dellu ci liggéeyam ndax Sénégal soxla nañu ay jigéen ñu mel ni moom voilà beneen bi it mooy waxuma sax bundu xatal bi ñuy bundu xatal jigéen wala violence yi di jëm ci jigéen wala le fait que mu am ci 8 mars ci weeru mars ndax mënoon na am ci beneen weer bu dul mars mais waxtu mu mën a am rek violence dafa baaxul ci réew waaw violence moom mu jëm ci góor mu jëm ci jigéen ak ci ku mën a jëm rek dafa nekk loo xam ne baaxul ci am réew sa kër gi sax soo ko yoree tuuti nit dëkk fa ngeen dëkk ci violence fu mu jaar am jafe-jafe ndax boo dee xool généralement man damay visiter prison yi su may toog di waxtaan ak ay xale 18 ans 21 ans 22 ans 23 ans ma lay laaj waa lu la fi andi nga ne man sama nijaay moo ma doon violenté un jour vraiment j'étais excédé ma jël paaka jam ko ci put mu daal di dee moo tax ñu andi ma fi violence la te violence boobu moo yàqal kooku avenir am yàq mbokk ga tas ko ndax nijaay ja dee na kon kooku déjà mënatul a ñëw mbokk googu yàqu na ba faaw xale boobu avenir am nekkoon prometteur yàqu na ndax ma ngi ca kaso ba dinañ ko tëj lu mat lu au moins minimum dinañ ko tëj lu fukki at
wala giiru dundam te pourtant ku naroon a explorer la nar a jariñ réewam waaw kon violence dafa baaxul ci réew agression dafa baaxul ci réew fi lañ ko fekk nag mais nañ kilifa yi jël seen ay responsabilités pour protéger citoyens yi def ay mesures de protection yu tax agression yi wàññeeku yu tax quartier yi gën a sécurisé yu tax population yi gën a dund ci sécurité bu ko defee ñu fexe it xool nu ñuy aare doomu aadama yi pour violence yi du ma ne du am de mais vraiment ñu mën ko minimiser loolu lu am solo la man daal pour tëj damay ñaan sénégalais yépp delloo ci seen xel ñu bàyyi violence parce que xam nga violence du rek attaquer nit jam nit paaka wala nga xaañ nit wala nga taal këram wala nga taal otom non il y a des violences verbales il y a beaucoup de violences verbales dans notre société maintenant te violence verbale yooyu boo ko dee xool mi ngi fees dell ci réseaux sociaux yi da ngay gis ku xëy suba ba ngoon moom violence verbale ci internet ci TikTok ci Facebook ci Instagram mais c'est du temps perdu en fait je comprends pas comment tu peux avoir autant de haine loolu yëpp nag defe naa ne xëy na ay frustration moo koy teg doomu aadama yoo xam ne defe naa war nañu éviter daal pour bàyyi toutes ces formes de violence pour le meilleur et le bonheur du Sénégal. Voilà. Question bi ma koy toppal rek mooy que tey ak fi ñu toll on est au 21e siècle est-ce que tey jigéen ba tey war na mën a nangu benn soumission bi ci foyer maanaam ñi nga xam ne dañ leen di ñëw ci biir foyer te duñu am courage wax ko te dañuy sóor parents yi di naan da nga war a muñ nag benn sëy leen ko lan ngay conseiller non man d'accord mu ñu ne la da nga war a muñ benn sëy neexul ça veut dire da nga war a muñ parce que dañ la war a rey déedéet parce que malheureusement demande de soumission yooyu comme ni nga ko waxee pour reprendre pour rek ñu être des femmes soumises day indi ay drame yu bari ci sëy yi parce que da ngay gis jigéen ñu koy violenter ndeysaan mu di ko nëbb du ko bëgg a wax ndax nee na damaa bañ ñu reema sama noon yi reema sama wujj bi reema généralement sama wujj bi su yëgee ni man am naa problème daf may reetaan kon ma ngay sóoraale keneen wala sama mbokk yi tamit dañ may reetaan comme ça mu koy nëbb di ko nëbb léeg-léeg soo demee nga wax ci mbokk yi ñun de jigéen day muñ après yow tamit nga toog nga ni intérieurement naa muñ fekk ñu ngi lay martyriser ñu ngi lay torturer ñu ngi lay souffrir loo parce que nit ki nga xam ne yow di yàlla dala booleeg moom ngeen nekk di sëy su demee ba néegu yëkkati loxoom di la ko dóor kooku arrêtel sëy ba man pour man jigéen li nga war a muñ mooy dépense bi doyul nañu togg suñu sombi ñu lekk dinaa ko muñ parce que amul problème parce que teraanga sëyul ngor mooy sëy man mooy sama philosophie càngaay gi mëtul amul problème naa muñ ñu ànd cheminer ensemble di ñafee di yéeg di daanu tey nga def suba man ma def ñu complémenté te pourtant téere yi waxuñu loolu téere yi dañ ne jigéen boo ko takkee da nga koy dëkkal dëkkoo ko mais boo tegee fee li téere yi wax bu ñuy sëy ñun ñaar mën nañoo muñalante soo amul ma jàppale la su ma amul nga jàppale ma ñuy complémenté wante di suturalante ba ku ñëw fekk suñu kër neex ñu lekk te kenn xam fu dépense bi jóge kon loolu man je suis d'accord pour ça parce que ay nit bu ñuy ànd di sëy dañuy jàppalante néeg ba ma ngay kule ndox ma di taw muy sedd amul problème dinaa fexe ñu fatt ko wala ñu teg suñu paan muy seeb ndax famille yu bari ñu ngi dund loolu voilà ñuy muy seeb ñu fexe encadrer suñuy doom ëllëg ñu ne néeg bu seeb lañ doon dëkk waaye tey dëkk nañu ci building man benn néeg laa dëkkoon man ak samay parents mais dañ doon suturalante te respect bi ak conseil yu sama waajur doon joxe moo tax ñuy muñ tey loolu yëpp ay passé la te africains yu bari ak sénégalais yu bari dañuy dund loolu mais quant à nag violence toj bët damm tànk damm loxo dóor yat saaga non il faut arrêter ça parce que li tax nga war ko arrêter mooy non seulement c'est pas honorable c'est pas respectueux du yëfu gor teg ci doom ju ci màgg ci ambiance boobu du baax parce que xale yi suñu dee màgg di gis sa yaay ñu koy saaga sa yaay itam di fayu di yuuxu di dagg saaga sa papa di saaga mais tu ne peux grandir que dans la violence tu ne peux grandir que dans cette douleur parce que yow depuis enfant tu as vu ça loolu rek nga gis loolu nga xam mais finalement tu te dis lii moo normal mënoo comprendre ni leneen normalul de
après yow da nga koy jël da nga koy transférer boo takkee beneen jigéen yaa ngi koy violenté moom soo ko waxee tam mu saaga la bu dee jigéen bu ko jëkkër di waxee daggal na ko tamit saaga après pour moom loolu dafa normal quoi xam nga ndax comprendre ngeen socialement psychologiquement l'enfant pense que lii kat moo normal parce que moom ci loolu lañ ko mooñe loolu la xam loolu la màggaale kon boo ko naree gëmloo leneen da ngay perte temps parce que pour moom loolu daf cee juddu yaru ci màgg ci mu nekk lu naturel quoi moo tax finalement saaga am nit ñoo xam ne saaga dagg saaga daf leen yomb facilement dañuy saaga te du leen gêner parce que tout simplement environnement bi ñu màggee ak ambiance bi ñu màggee moo exiger loolu ci ñoom parce que xamuñu leneen lu dul loolu kon j'invite vraiment les femmes à refuser il faut refuser parce qu'il faut se faire respecter je peux tout supporter nga ñàkk ma muñ ma liw ma muñ aw ma yëre ma muñ aw ma or ma muñ aw ma dàll ma muñ parce que gor dafay muñ mais nag dóor saaga xas toj bët damm tànk loolu arrêté ko pour sa bien pour sa dignité parce que voisin ñi ngi lay dégg mais aussi pour sa doom yi màgg parce que ay saagante mooy tax baaxul day alak xale yi yàq seen éducation yàq sa avenir te waajur yi aussi nañu arrêté di forcer seen doom ci yenn yi sëy bu amee problème da ngay dajale ñaar ñi nga yedd leen ni yow góor nga muñalal sa jabar lii warul am yow jigéen bi respectel sa jëkkër te nga déglu ko ngeen déggonte te ngeen dem te bëggatuma dégg wax ku ne jug dem ñu sëy mais demal nga muñ te bëggatumaa xam après bu deewee nga ni moom dafa yàgg souffrir moo ko rey yow yaa ko rey moom reyu ko parce que yaa doon seetaan de manière aveugle ñu koy torturer ba mu dee nga ni moo ko rey yow tam dañ la war a porter plainte parce que am nga ci droit yow mi ko ci doon pousser man looloo ci sama vision. merci beaucoup merci. merci maanaam bi nga xam ne yombal nga ñu lu ñu bëggoon ñun suñu activité mooy accès à l'information bu ñuy waajal bis bu ñu jégal jigéen ñi muy suba nga waajal ñu nag jox ñi li nga xam ne lañu soxla woon te bu ñu bëggoon a boole ñu dajeeg yow day ñene day bari jërëjëf ci yombal merci beaucoup Arona nekk koo xam ne kii da nga yëngatu ci mbirum aar ak cosaan ñu daan invité ci rajo yi muy RTS ak ORTS nga dem moom yàgg nga ne comme am na rajo privé yi ak site yeeg journaux yi di ñëw ci ñoom te mu wuy ci xaaral ma fexe nag di leen wuy yi ba tax na sax am nga benn projet boo xam ne tuddee ko FEM ba am enfant musique projet boobu nag def nga ko lu tax nga def ko ak fu mujj ak loo ci toll ak loo ci nar ci futur jërëjëf Arona waaw projet boobu dafa nekk rek loo xam ne day wéyal ci sama gëm-gëm ci place su jigéen ci société bi ak défendre seen ak yelleef parce que damaa gisoon ne réew mi dafa bëri ay médias mais en tant que femme ma xaw a am benn frustration parce que gisuma fi woon média bu bëri buy défendre ak yelleefu jigéen ñi te man dama gëm jigéen ñi ak xale yi ma ne man damay créer rajo boo xamante ne li ko tax a jóg mooy femme enfant musique jigéen ñi seen taar seen ay droit seen ak seen yelleef seen ay mbir ak lépp lu leen yitteel enfant xale yi seen éducation seen taxawaay seen ay droit bu ñu amee fu ñu kàddu fu ñu ko bëgg a waxee ñu wax ak it musique bi nga xamante ne ni man mooy sama métier moom laay def te la musique m'a tout donné bu ko defee mu nekk aussi une radio musicale loolu moo waraloon vraiment Femme FM nga xam ne nag c'est pas un projet facile ndax soo nekkee média déjà créer média sax yombul rawatina nekkoo acteur de média nga créer média c'est encore plus difficile mais ñu ngi sant bu baax am fierté def lu mel noonu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy yokk seenu xeer ci tabax bi nga xam ne ñu ngi koy tabax Sénégal. télévision ñu sa xel foo ci toll. ñu ngi ciy liggéey it loolu moom ñu ngi ciy liggéey bokk na ci ambition yi nga xam ni it am nañ ko li tubaab naan mi ngi nekk en gestation donc ñu ngi ciy liggéey mais incha allah ñu ñaan rek dina sotti ak jàmm. merci Arona. D'abord, votre participation au dialogue national en tant que jigéen, en tant que femme, beaucoup de gens participer à ce dialogue, mais également la réaction de Mamadou Lamine Diallo disait que nous voulons beaucoup à Kiaou. Lan ngay wax ci loolu d'abord. waaw man day li ma am rek li may wax mooy dama sax amuk mbetteel bi kilifa gu toll ni Mamadou Lamine Diallo
te kilifa laa koy woowee ndax mag la te it defe naa ni moom du ab ignare di tubaab di wax ignare c'est pas un ignare c'est un intellectuel nit ku jàng la ku am xam-xam ñu woo ko ci ab plateau defe naa ni am na yeneen yu am solo lool ci réew mi yu mu war a wax lu dul di jéem a dénigrer man sama jëmm ji ci participation bu ma participer ci dialogue national naan que moom du awma fa place ci gàttal daal su ma ko mënee résumé loolu nag engagement am la ndax nag wax dëgg yàlla xam nga boo nekk mënoo nekk ci réewum démocratie naan diw lu tax ngay wax lii am na droit wax lu ko neex ndax démocratie la en démocratie ku nekk da nga koy nangul mu wax la mu bëgg a wax nga d'accord caag nga bañ ca d'accord waaye xalaatu boppam moom la wax moom Mamadou Lamine Diallo teg ci man su ma nekkee citoyenne sénégalaise juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal am carte d'identité sénégalaise passeport sénégalais su ma demee yeneen réew li ma am tur dañu naan la chanteuse sénégalaise moom mu jël jugé ni man awma place taxaw ci dialogue national bu ñu wone pour la nation ñu woote ko pour la nation pour les Sénégalais pour toutes les forces vives de la nation moom am na droit bañ caa ñëw am na droit am opinion am na droit wax lu ko neex nangul naa ko waaye na ma bàyyi wax dëgg yàlla te xam ne man citoyen laa am naa droit taxaw fu ma neex dem fu ma neex bokk ci lu ma neex rawatina bañ ma ca woowee ndax ñëwuma ca comme un cheveu dans la soupe dañ maa jox carte ma considéré ni man citoyenne sénégalais laa na ma ko waxee sénégalaise plutôt ma ñëw teg ci man bu ma dee jéggi sama réew dem ba yeneeni réew nee naa leen Chant des Linguères Mali ak Chant des Linguères de tous les pays Afrique thème mu ren bi mooy paix sécurité cohésion sociale waaw bu ma ñëwee ñu woote man sama réew woote ab dialogue boo xam ni paix et cohésion la man ma ne du ma ca teew bu ma ca waxul sax war naa caa teew ndax citoyen bu ma doon ne serait-ce que pour déglu xam fii lan lañ fiy wax ndax li ñuy wax ci réew mi kat ñor na ma te war naa caa wax buñ ma ca interpellé rawatina nag léegi bañ ma ca interpellé ma di ca wax te man ba ma fa waxee la ma fa wax muy ci français muy ci wolof ñëpp dégg nañ ko te defe naa ni képp kuy nit ki nit laa wax nag waxuma ko leneen lu dul nit te ne ci réew mi saluer nga ko ndax société malheureusement ñaar ñoo fa nekk ñiy dégg ak ñi dul dégg ñiy ànd ak ñi dul ànd te defe naa ni la grande majorité saluer nañ ko ndax waxi citoyenne bu responsable laa fa waxi citoyenne bu xam réewam waxi citoyenne bu bëgg réewam waxi citoyenne boo xamante ni engagement am ci réewam mosula am faay loolu mooy benn bi beneen bi it dañu war a arrêter di dénigrer artistes yi parce que moom su nee man du wax ak man xëy na dafa defe ni rek man artiste laa que man awma foofu place mais foofu artistes yi dañ fa am place mais artistes yi ñoom ñooy apaiser su dëkk bi di tàngee bay nar a tàkk artistes yi ñooy def musique pour apaiser les esprits il faut que les leaders apprennent à utiliser les artistes comme des vecteurs de communication dañu war di utiliser artistes yi comme ay vecteurs yu communiquer kon faut pas ñu dénigrer artistes yi du ñu ay amuseurs publics man de en tout cas du ma amuseur public ndax amuseur public du nekk ambassadrice bonne volonté au minimum 5 institutions ou presque onusiennes nga xam ne benn bu ci nekk nag dinañ def enquête de moralité 1 an xool yow mii ndax sa moralité bi mën na taxaloog suñu image wala déet ndax nekkoo kuy def lu dëng doo dem bërki démboo njaay Japon gee ak les japonais comment ils sont rigoureux nga signé fa ñu di la autoriser di la financer ngay tabax école léegi nag dañu war a respecter artistes yi xam ne mënuñu leen génne ci société bi ci artiste bu ko xam nag te xam boppam te respecter boppam parce qu'il faut se respecter et se faire respecter il faut arrêter de vouloir dénigrer les gens maintenant nag moom am na liberté def lu ko neex wax lu ko neex xalaat lu ko neex mais moi je n'accepterai pas de travailler pendant plus de 30 ans de métier et de faire de la rigueur et de l'exigence mon credo et mon leitmotiv nit ku jóge fële xaw ma kan la ñëw bëgg a dénigrer lenn ci sama jëm wala ci sama kàddu ça je ne le ferai pas et je l'accepterai pas maintenant nag vous m'avez posé la question sinon moi j'avais dit que c'était sans importance sans langage cependant pour finir moi je vais inviter monsieur Mamadou Lamine Diallo
a juste aller construire une salle de classe dans son quartier man loolu rek laa lay ñaan monsieur Diallo demal nga tabax benn salle de classe sa quartier man maa ngi dem tabax yi Pikine benn école waxuma salle de classe de benn école en entier moom laa fay dem tabax naa bi nekk école Tivaouane centre xale yi ak Estelle tamit man maa ko tabax Go Média un bâtiment de près de 3 étages c'est moi cette femme avec qui vous voulez pas communiquer qui l'ai fondé. Allez juste construire une salle de classe dans votre quartier. En ce moment-là, quand vous viendrez, je verrai si moi-même je pourrai discuter avec vous ou pas. C'est tout ce que j'avais à dire. Ouais. Non. waaw waaw. moom ngay amalee sa bopp ñi nga xam dañuy togg añ aussi di filmer di jaay ngoone ñi di togg fonde di def direct tey boo gisee loolu jigéen ñi ku nekk di ut li nga xam ne moom ngay amal sa bopp loolu tey boo amoon loo leen di wax pour gën leen ñaax la nañ ci continuer ci yoon woowu man su amee lu may ñaaxee jigéen ñi ci seen entrepreneuriat boobu ñu nekkee seen jom ji ñu nekkee di jaay sa poisson jug 5 heures du matin jënd say jën teg ndax léegi xam nga internet bi dafa yombal lu bëri daf ñoo dimbali ndax voie de communication la ki nga xam ni jàngul sax am na TikTok compte TikTok def ay jënam boo xoolee mu ne man sama jën yi dañu rafet kaay leen jënd c'est très bien ki nga xamante ni xamul sax nu ñuy bindee doomam a ngi koy defal maman kaay ma ubbil la compte ubbil ko muy wane njaayam kon léegi internet ak réseaux sociaux doonatul seulement pour ñi jàng ak ñi am xam-xam ndax àddina mooy dox te àddina bi dafa changé léegi kon jigéen ñooñu ñëpp nga xamante ni tudd nga leen fii ñu am jom am fulla am fayda am xarañ xam seen bopp bëgg seen bopp di ko wéyal te di ko wane ci ay réseau di def seen publicité di jaay pour génn ci man li may wax rek naan c'est tout à leur honneur maanaam seen ndam la seen sac la nañ ko wéyal ndax gis nga nit y a pas de sot métier y a pas de sot métier man je préfère jël sama liggéey bii 50 000 francs bëriwul de xëy na ñu di ma ko fay weer wu dee ma di ko ñaq am ko bu weer dee ma dem contribuer ci kër ga benn 10 000 francs ni yaay 10 000 de bëriwul ndax damaa paas ca 10 000 ya wala 15 000 ya li ci des a ngi ni bëriwul waaye maa la jox li ñaanal ma dina bëri li ci des ma dem fructifier waat jëndaat jaayaat que may tàllal sama loxo di ñaan que ngay taxaw di def lu ñàkk fayda luñ lay yabe ndax ku la may benn yoon ñaari yoon ñàpp la te ku la may benn yoon ñaari yoon ñaan la lu mu la warul a ñaan boo amul pexe boo ñàkkee fayda may ko kon da ngay takk sa ndigg nga liggéey nga am jom kon jigéen ñooñu man dama leen di encourager te loolu mooy li nga xamante ni man loolu laa gis ci jigéenu Sénégal loolu laa gis ci jigéenu Afrique loolu laa gis ci jigéen ñu bëri ci seen jom seen fulla seen xarañ te 8 mars bi nga xamante ni moom la ñuy célébrer c'est pas une fin en soi maanaam warta nekk loo xam ni rek suñu njeexital la daal pare naa ci déedéet au contraire dañu war a gën a góorgóorlu gën a wane suñu pasteef gën a wane suñu jom ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi généralement boo dee xool da ngay gis benn kër boo xam ne juróom-ñaari nit a fa nekk ñaari jigéen a fay liggéey wala kenn mais ñaari jigéen ñoo yor kër ga de ñooy liggéey di fay luyaasu yaay ja ñooy fay courant ba ñooy joxe dépense ya ñooy rey seen bopp di sonn pour kër gi avancer kon dañu leen war a gën a encourager ñoom tam ñu gën a gëm seen bopp gën a bëgg seen bopp te ñu bañ a jëlati 8 mars di ko yemale ci folklore 8 mars du folklore bu leen kenn dugalati ci ay folklore yu perte temps beneen bi it vraiment Aminata ma ci ñaax sama sœuru jigéen ñi liggéey bay bëgg a dee yàq ko tey loolu du ful la te da ngay gis ñoo xam ne dañuy liggéey lu bari daal di koy dajale yóbbu nañ ko ca yebbi ya wala ñu yóbbu ko ca ngénte ya wala ñu yóbbu ko ca takk ya pour di jaay jomba ñaaw ku ne la nga am ngay maye ak say moyen soo amee yow dund nga ci moyen yoo xam ne yow milliardaire nga wala sa jëkkër millionnaire la wala sa lii wala yow am nga moyen bu la neexee nga dem def say teraanga joxe say million parce que teraanga lañ fi xam loolu mooy teraanga Sénégal waaye yow amoo ko munoo ko jël la nga dajale woon war ko dundee am at ngay jaay jomba ñaaw yóbbu ko ci xew yebbi ko fa lépp toog boo xëyee toog bor ya topp la loolu dara jaru ko na jigéen ñi am fulla di investir
di fructifier di organiser wu di denc demain di épargner pour seen ay njaboot parce que doom investissement la di épargner pour seen ay njaboot mais bañ a liggéey rek yàq ko wala ngay def loo xam ne amul sens loolu tamit du développer sa économie te du développer jigéen et puis ñu wéyal vraiment seen combat gën a xam ñi ñu doon gën a xam ñooy kan gën a encadrer seen ay doom yi gën a joxe les bons exemples parce que jigéen ñi ñoo mën a joxe le bon rétroviseur ñoom la en quelque sorte dans la société et puis suñu dirigeants yi aussi ma leen invité ñu gën leen a jox cër gën leen a permettre ñu jouer seen rôle bi nga xamante ni moom la ñu war a jouer ci société bi gën leen a jox considération loolu daal laa amoon lu ma ciy wax